comme ni nga ko waxee noonu rek ba su set la te bu dee suñu quartier bi setal te am na loo xamante ne tamit mënuñu ko wootee ba dëkk ci quartier bi bokk ci te teewoo ci loolu mën naa ne sax xëy na dëli la parce que tamit li nga xam Médina ñun ñoo ko bokk Médina c'est notre Médina bu setee ñun la setal bu yàqoo tamit ñun la yàqal te c'est nous qui disons que Médina dafa salté Médina dafa am changement boo xamante ne bu désagréable boo xam ne ñu ngi koy gis te donc tey bu ñu amee benn programme boo xamante ne dafa ñëw pour dindi désencombrement boobu noonu pour fexe Médina amaat beneen xar kanam bu set bu leer pour ñëpp mën a nekkaat ci jàmm fu set amul mun nañ ne xëy na wér daf fay jafe donc tey buñ ko gisee ñu koy def donc jaadu na wareef la ñu teewe ko taxaw ci pour mën a setal suñu quartier. li wax un esprit sain dans un corps sain. wala ñu ne un corps sain dans un endroit sain. waaw c'est le moment de le dire. waaw c'est le moment de un esprit sain dans un corps sain parce que tamit nit moom lépp looy def na nga sellal sa xel parce que tamit 1000% bi de la Médina lu ñu naan comme c'est la première ministère de toutes les associations ñëwuñu fi taxawaayu politique ànduñu fi suñu quartier moo ñu fi andi te am na loo xamante ne nag bul ne jugewul ci yow rek amoo droit pour participer lépp loo xamante ne gis nañ ni même bu jugewul sax si ñun jugee ci beneen leader boo xamante ne mu xam ne ni Médina moo ñu tax a jóg lépp ci cadre Médina la donc wareef la ci ñun ñu dem participer ci dox ci taxaw ci pour loolu noonu tey ñu mën a wane ñun on a dit aux gars comme ensemble pour une Médina unie donc tey bu monsieur le maire wootee ànd set programme am ak mu nekk un programme national donc tey dañuy jaadu ñu teewe ko tey bu keneen wootee beneen leader moo xam tamit ak fu mënta nekk bu ñu woowee loo xamante ni ci liggéeyu Médina la te raxewul dara ak politique 1000% Médina daf fay teew. te ñun amuñu lu dul suñu gox te Médina mooy suñu lépp fi lañ juddoo fi lañ yaroo fi lañ màggee fi lañ xam kon tey bu ñu wootee ñëpp war a génn tey ñëpp war a génn seen kër yi ñëw parce que Médina moo xew pour setal sa gox la kon gox bi dafa war a set te ñun ñoo ko war a setal ñun ñi nga xam ni Médina lañu juddoo fi lañ yaroo fi lañ màggee fi lañu yeewoo kon waruñu xaar kenn di ci njëkk moo tax may kontaan ci monsieur le maire ci initiative bi macha allah yal na ko yàlla defal jàmm waaw. waa ji dañ neen set une chose est de salir mais beneen li mooy bañ a setal yéen ngeen nekk ay leader d'opinion. lan ngay wax ci nit ñi ñu bañ a setal ñu bañ a saltel. waaw mais lii wane na ni maanaam dëkk dafa war a set maanaam ku gis ni yow boo amatee sax loo sànni ci mbalit bi wala loo sànni ci mbedd mi sax di nga rus boo gisee ñun ñuy wàcc ci terrain bi di setal koñ bi. kon yow boo gisatee loo xam ni du yoon di nga ko defar yow sa bopp moo tax yal na yàlla defal jàmm monsieur le maire kontaan nañ ci bu baax Médina set jaajëf. Médina gars yi dañ leen Dak Médina maa leen raw léegi ñu yëngal lëkk bi. mais yëg na Dak Médina dafay def une cérémonie la 4 élections fii laa lay invité directement. mais Dak Médina man sama foog nga ñëw. Dak Médina sama yëf la loolu xewle maa ngi ci biir. tey dañoo définir les grands axes yu ñu war a liggéey yu war a nettoyer Médiac bi si la bokk rue 6 si la bokk rue 11 si la bokk la rue 25 si la bokk centre de Gibraltar si la bokk la rue 37 si la bokk la rue 39 et la rue 31. les grands axes. les grands axes boo gisee ñu wax grands axes yi mooy yu si bëri tali yi baax na su ñu duggee si biir mbedd yi day xaw a compliqué ak tali yi mu yàqu ak suuf si moo tax dugguñu foofu donc axes yi nga xamante ne defar nañ ko dañuy commencé liggéey pour taaralal pour boo Médinois yi ñëw joxante la daal la ñu liggéey suñu bopp parce que Médina fu wax yàlla tax rek xam na ne soo xamee suñu bëree bëri si wàllum salubrité donc bu ñu jëlee axe yu mag yooyu noonu day baax ñu defaraat ko parce que axe yu mag yooyu képp kuy jaar fa ngay jaar looloo war a bis tey suba nag ñu soog a masculin. dégg na ñuy wax démolition ay kër kañ la war a doon. waaw xam nga dañu amoon Médina 112 bâtiments menaçants dañu amoon pour évoluer ba 87. sur les 87 dañu choisir 6 bâtiments à démolir mu nekk ay bâtiments à haut risque incha allah à partir de la semaine prochaine dinañ ko commencé bu leen si invité ngeen ñëw ñu ànd si démolir ko 6 bâtiments bu nekk rue 15 angle 18 chez feu Lamine Mané bu nekk à la rue 23 angle 22 bu nekk à la rue 31 angle 26 bu nekk à la rue 43 angle 26 bu nekk à la rue 13 angle 20 ak benn bu nekk à la rue 21 angle 22 yéen dañ koy démolir à partir de incha allah bu neexee def nag étape par étape donc pour wàññi rek. jóg nañ pour dimbali pour jàppale askan bi jóg nañ pour soulager population bi si mooy yi nga xamante ne mi ngi gàngre ne noonu société
bâtiment mën naa saa di si bokk ñu première étape la rek duñ ko fi yemale chaque week-end on va faire un week-end un quartier chaque week-end dañu si benn quartier ànd ak lu ñu àndaate bi xool lu baaxul si quartier bi jéem ko amélioré pour dimbali population bi cadre de vie bi amélioré maintenant mën a dugg si set ak sell ak cadre de vie bu agréable. Parce que qui connaît aujourd'hui les jeunes de la Médina à travers les différentes organisations xam ne tey ñoo ngi doon œuvrer ku si nekk sa gox-goxaat yaa ngi nekkoon di xool nan nga koy seetlee mais di parce que depuis un bon bout de temps la affaire yi xawoon taxaw mooy par rapport ak réfection des routes ak yooyu noonu donc on pouvait pas aujourd'hui di mën a nettoyer si kaw tali yi yàqu woon donc di profiter si occasion bi aussi di ñaax gis nañ ni état bi mu ngi déployer ay moyens pour la réfection des routes ñu ngi gis aussi la ville de Dakar mu ngi déployer ay moyens pour mais c'est tout bénéfique pour la population de la Médina donc ñu gën ko mën a baral parce que on a aussi assez souffert 3 ans de cela ñu ngi souffrir suñu ay papa suñu ay maam suñu ay bàjjen amatuñu possibilité dox normalement pour nga jël taxi sax problème la donc di lancer un appel rek à ces instances de décision à ce que ñu baral liggéey bi pour affaire yi mën a revenir à la normale par rapport ak bisum seetal bi nag je pense que tey jii nii initiative bu rafet la bu noble la parce que tey comme ni ma la ko waxee sànq daf dañu si fekk ñun donc bu ñu ñëwee indiwaat d'importants moyens mettre ko à nos dispositions pour ñu war a gën a mën a améliorer le cadre de vie donc je pense que loolu noonu initiative bu rafet la di remercier le président de la République à travers son ministère le ministère de l'urbanisme di remercier aussi le maire parce que par rapport ak démarche yi nga xam ne parce que qui connaît l'État xam ni État mënoon na ko jël yóbbuwaat déployer ko feneen donc tey jii nii peut-être vision wu maire ak abnégation ak bëgg bi mu bëgg Médina Set aussi je pense que tey moo tax mu négocier ba affaire yi mën a ñëw au niveau de la Médina donc di ko remercier aussi si approche communautaire aussi bu mu am parce que il faut le souligner ba mbir mi ñëwee ba léegi il a appelé toutes les couches communautaires woo les bàjjeni gox les délégués de quartier curés les organisations de jeunesse féminine ñëpp tey nee leen lan mooy seen xalaat ci mbir mi. jëkkër yi xam nañ ñun ci li ñuy yëngu dañuy teel a libéré parce que man mii di wax ak yéen Adjaratou Koñe Ndiaye en dehors jàppale politique bi ci monsieur le maire ak lépp lu muy yëngu dama nekk actrice de développement au niveau de la Médina mën naa ne yàgg na depuis bari li rek lépp lu Médina soxla dama ciy dugal sama loxo même mouvement associatif yi dama cee bokk ci bureau yi bokk ci instance de décision yi boo gisee nag engouement bi kodi warulaa jaaxal parce que ku xam Médina xam ne Médina mooy Médina comme niñ koy waxee rek ci gàttal Médina Set bi monsieur le maire moo ko initié su ma juumulee am na ay ati at mu tàggat ñu ci nouvelle vision rek moo daan def Médina Set mu am engouement tey buñ ci gisee ñeneen di andi seen loxo ñu ciy dugal seen loxo dañ ciy sant yàlla te bu ñu defee lii ci biir Médina dafa nekk lu baax parce que ñun ñoo moom suñu Médina balaa kenn di ñëw di koy defar ñun ñoo ci war a jiitu ñun en tant que doomu Médina ndax sa yëf boo ko defaree ku ñëw da lay respecté. waaw mais xam nga defar baax na waaye toppatoo moo gën loolu mooy suñu problème lan ngay wax nii. waaw léegi toppatoo bi mooy suivi bi xam nga tey bu fekkoon ne ku nekk boo xëyee bale sa buntu kër Médina day set mais day am ñoo xam ne bu ñu xëyee bale am ñoo xam ne bu ñu xëyee du ñu bale xam nga loolu tam dafa métti te monsieur le maire bu defee ay effort ànd ak sous-préfet ji bi jàll ñëpp a jàppale ko moo xam touche bu mënti nekk dugal si loxoom apporter ci touche am ñun waa Médina ñoo war a góorgóorlu ba mu am suivi à savoir kenn bu mu defati salte ci mbedd bi. donc tey ku si nekk joxe sa xalaat moo tax tey jii nii comme que approche communautaire la parce que comme ni nga ko faral di waxee boo bëggee saafara mbiru communauté il faut que mu am approche communautaire donc je pense que c'est ce qui a valu aujourd'hui cette grande mobilisation que ñëpp population bi ñëpp génn rawatina ndaw ñi parce que ni ma koy faral di waxee rek la jeunesse représente les plus de 65% de la population donc c'est normal ñu gis ndaw ñi ci mbir mi tey di féliciter au passage suñu camarade jeune muy Papsi qui a géré toute la coordination de cette activité durant pratiquement gars yi ñoo ngi wax 3 jours mais plus de 2 semaines mu ngi woon ci coordination bi nalawul bëccëg moo ngi ci terrain bi guddi moo ngi ci terrain bi donc tout cela donc di ko remercier bu baax aussi di ko encourager di sensibiliser waa ndaw ñi di leen ñaaxaat maanaam affaire bi warul yem si bis bi kese si 3 jours yi kese maanaam y a une question de suivi bu war te suivi boobu nag tout le monde est interpellé toutes les franges sont interpellées l'État et la mairie neen dañu mettre un dispositif mais ñun ndaw ñi ñu population aussi nous avons notre part de responsabilité par rapport au suivi mooy bu ñu gisee lu jaaduwul li nga xam dindi nañ ko fi maanaam ñu mën ko indiwaat à la normale pour mbir mi mën a jaar yoon parce que c'est tout bénéfique pour la population parce que cadre bi bu sain santé la di nga si mën a jàng di nga si mën a def lépp li nga mën a def. donc lu mel naa xam ne c'est obligatoire nga yëg ko pour nga ñàkk nga ñàkk boo ko yëgee ñu wax la ñàkk war a ñëw tey def sa devoir moom ñu mel naa ne ku ñu woo fu ñu defal mel naa tey xam nga dañu ci war xas su tànk ba ñu nekk si kanam vraiment donc moo tax ñu reyante
vraiment. waaw ñu gis bi ñu ñëwee dañ la teeru dégg sax li fi jib mooy nga xam ne maire bi sax am na lu mu la jagleel nan nga gisee loolu. waaw mais kontaan na mbégte rek mooy li ma wax rek xam nga tey dëkkuñu fenn fii lañ juddoo fii lañ jëlee fii lañ màggee suñu ay waajur fii lañ juddoo fii lañ jëlee fii lañ màggee donc c'est obligatoire maintenant lu mu xewle soo ngoon jot dañu la xar suñu tànk tubéy dañuy génn fi dem indi ay ndam di ko dugal maintenant te bu maintenant xewlee c'est normal ñu taxaw si pour maintenant ñëw si dem daal ak kontaan mbégte waa di sant waa di ko la maire bu baal di ko ñaanal jàmm salaam xam nga di ñaanal lépp lu ñu yóot rek yàlla yom ci moom daal si dam ok nga jëm ci combat gars yi nee nañ combat bi méttiwul sax yaa ngay pare nga non par exemple yàgg wax lan ngay wax Médinois ñi nga xam ne ñoo lay non ñu waaj comme d'habitude rek incha allah ñu waaj comme d'habitude parce que tamit ñu dugg ci làmb pour wane ay yaafus ñu dugg ci làmb pour être le meilleur des meilleurs xam nga tey comme am nañ combat ga ma ñu Bébé Saloum ñu koy ñaan adversaire bi jàmm salaam ba le 25 incha allah yàlla dafa dem rëy ñaanal bépp bër maintenant bu fi nekk am combat yàlla may ndam rëy dem gaaw ba si naaw gars yi dañuy wax ne décembre bu waa Médina la parce que mbëru Médina yi presque décembre chaque week-end am na mbër am na làmb mais c'est normal jusqu'à janvier ñoom ndam incha allah yéen li nga xam ne moom la gars yi di ruumanaat nee nañ bëgg roi des arènes gars yi ngay xëccoo mais roi des arènes fii la gën a jekk te gars yi dañu ko yaakaar ci yow mais macha allah yàlla buñu jot sewle yàlla ñu jot sewle am nañ ci yaakaar baax ñu ciy liggéey si tous les plans dëgg yàlla amuñu ci xel ñaar ñu bëgg si nekk si liggéey yàlla dafa jàmm daal nee nañu coono bi nga xam ne moom la Médinois yi am mooy gars yi dañu bañ a bëri ak yow mais woo leen mais xam nga gars yi moom mooy def nañ ci nekk ren lu tax ñu lay moytu ñoo xam ne Médina